lawan tuh. Atas. Boy, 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 boy. Asan, asan. Joklin, balgi barom, maka
mom ge ju ngor biray may jenn sama ma fi feñ walew wenri ya ba ma jew ko fi nam bonul ki li fadi nga don walew satu biray ma nge jenn me nga rena Benga ya
Jigen ñi participer nañu xalé yi participer nañu ñepp participer nañu
vraiment content nañ trop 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 suñ té way fi lool la amun suñu sante ci cadeau di len remercier encore une fois اللهم صل على سيدنا محمد الهرير والرسول وعلى اله وصحبه وسلم تسليما ماغي گرم نيت تيو ييب ام نيت لول سي اورگانيزاسيون بي ماغي واخ سما سير مدام شيتي دالال جام ني دغلو جيرام سا فرير سام دالال جام سما دوم عبد الله سام دالال جام شريف ساو ريبريزانتان مي اسي دالال سام vraiment li nen lol begna lol organiser ci ngeen lo xamné kenn mënu organiser Sénégal veille élection région bo dem ñu ngi xéen ñu ngi waxante lu ñaan ñu ngi sanité xéer dégg nga ñew mbar fi gis ñepp tok bokk nday bokk bayyi wax deug yalla sama xol sédana may ñaan élection yi ñu jublu ni ñu tambali ko ci bismillahir rahmanir rahim yegal ko ci alhamdullahi rabbil alamin mu ambaram ben jafé jafé vraiment jeune rameur content na ci gene jeune rameur yi nga xamné ils ont disparu tax ngeen organiser li fof fiñu nek xamna ni bëgg nañu li mom ngor rek moko bëgg organiser et poet bi doon wax naan ngor havre de paix et de repos djumul fi jamm mo fi am dekk jamm la ma ngi leen ñaanal yeen ñep wa salam trop ci ay ndaw bañ dajé sargal seeni mak ndax aduna dara xey rek soti la fi gis rek ay nit ñoo ci doon sonna ci dox di ci wax ba mu yegg fenn kon dala ba ci guni yi di leen fatalu ko di leen bayyi xel di leen sargal ngir ëlëk seeni doom itam man leen defal loolu ñu ngi contane trop ci organisation bi la ñaan yalla nak dama koy wax won organisateur biñu jaaré PC waxtaan sax ñun mo la war nañu gor gorlu taxaw wa ngor ge bolo ba ñu démé sumba jun wala ñu dem barñi wala ñu dem ndax difa jow ñu xol wa ngor nan lañ mëna fexé ba organiser jow fi o dëkk yépp bé bi rawante gal xajna fi fi ñu tok ni mëna nekk ak estrade ba mak ñu o aduna gep ñu ñew ñu wané ciosani ngor wané walé wa ngor la nak lolu mën na jaay destination Sénégal waye mën na wara jaay nak destination ngor wané walé ñu ciosan wané walé ñu aad ndax nak ka wax jow wax ngor ka wax ngor wax jow kon war nañ sé taxaw ba ngor fi chaque année ñu bolé ko ci budget maire bi bu fexé la xamné journée culturelle la doon bo ngor ñu wané mbolém lepp ciosana aaday ngor ñu wané ko fi andax sé wa ngor won ka aduna bi yépp ñu ngi contane trop si invitation bi nga content trop le remercier ngor tv remercier ngor plus ci couverture bi de geureum wa ngor geb li nga jëm ci ay élection yi nga xamné nak élection municipale la ñu ci profiter la waat ñep rek ci jamm ak benno ñu xamné la mëna am rek ñu ñoo bokku ñu dëkk nak ak la mëna am rek ñoo bokku ñu dëkk élection yi dala jall yalla mo def mëno ñak ci dans une démocratie élection am waye nak lool da wara nekk fañu wara célébrer jamm fañu wara célébrer la paix surtout fa melni ngor nak ñu won aduna né malgré yoy yeb nak ñun ay mbokk kasse lañ té ñu dëkk nak ñoko bokk ñun ñep ñoo bokk yéene mo la défar ngor donc ma ngay wo ñep ci ñu dem ci élection yi ci jamm yalla yalla tanal ñu ki gën ci dëkk bi jox ko ba ka défé ñeneen ñi andax mom inshallah ci ginaam kon ñu sé yamal kaddu fofu le gërëm wa ngor gep la sante ñep wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw salam alaykum wa ngor ñu ngi leen di nuyu ñep di leen wax ne contane nañ ba baax wa interview bi ne ñu ko bëggoon te fele ci geej mais bruit bi mo bari fogo wa xamna fi lañu wara mëna gërëmi fi ci dingir ngara nen waaw ndax suñu kessane fi la ci dingir bi waaw la wax ne wa ngor tv yeen contane nañ yeen ci baax ba baax baax ndax yeen programme ba am yeen ci biir seen image leer na seen li setna benen tele ba fay bal ballu doole moromam dagati nañ ko mu jalla ne le waaw contane ci yow baax yow seenu lay programme bi nak niñ ko bëggoon yalla defal nañ ko non suba gi jang nañ ay kamine lekki lax ci midi gi dank nañuy ciep dem joowi waaw yalla def joogi neex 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 ba xamantene sax ñu fiñ ko yaakaroon romb na fogu le bëgg ba baax ku bi nak ñi ñoo jël deux ñoo dem ba la jël pay nak mu jël jël deux waaw parce que gaal ga nañu mbëk mor mor kaaju mo ñu mbëk mor kaaju mi dëkk sixième mi dëkk sixième ñaaka ngi xamé li ma wax dëgg la dëgg la mo ñu mbëk deux lay mu jël jël da nga waro jël pay da nga waro fure fi sa ngaraani ap pelam leen digoon mais yalla baxna comme te dañ koy def at mi la ñëwaat chaque at lañ ka def la wax ne contane nañ ci baax waaw rendre hommage bi contane nañ ci
ñi fi ñi ranjo genn aduna ñu leena ñaanal ñom fañ nek gënal leen fiñ jogé ni ab bi hembolum julli bañ fa fekka waaw jokkati fi nek tam ñu wax leen ñu am yar am tégué la dégg seen dirigeant dirigeant lañ leen wax nañ ko def yok entraînement yi ndax ngor dax bari ay lañ ka waxati sax ay non sibiti ñepp ñu bëgg raw ta ñun bëgguñu kañu raw kon nañ yok entraînement yi gal yi comme gal ak pirate gogou dafar leen yemel no 10 gal wa ñepp yeksi ñu yokkat joyé ba baax man sa bëgg wacci wat manam xawu baye jo wa firit bi waaw firit waxna deug re firit bi tante assé maka may dama dugg fa rek xamna mu gis né xif na ma mu na ma am yobale ci firit ba dakk ci mbuus ñi bañ ñi comprendre mais yeen ak seen xarañté ak seen caméra yi xamna bayiwul dara fahéne ba jël ma mala waré mom ci xawu miti firit boko benu mené bar nga bañ ka génn ci télé bi wa di la wax né kon di la wax né content nañ ba baax pirate la ñojël pay pirate oui pirate pirate la ñojël pay pirate wa di len wax né pirate wa dañ bax nak dañ dañ préparé dafa dañ sen gal dañ ko mérité nak victoire bi ñom dañ ko mérité surtout pirate yogu batay nga gis ñom yépp ñoko ñoko alé wa machallah mom mula ñaari côté yépp mula wa sékène ah wa sambène in bay sék tam contane nañ ci mom ñom ñoo dafa sen gal dëkk def ko fo pour joyé ngor mëna avancer ñu ci contane baax baax yé ñi la ci sal ñi te ma lay na gëreum xamna caméra mu leena jël ndax ngeen xaar banen ñu do leena jël waay am nga nga xamantene sen kanam dafa xaw froissé ñu sen kanam xaw tayal waaw wa lima tagato rek xana ñi wax ka rek waaw deug la kay mana kay deug la gëñum ka deug rek deug la tafila tafigi adama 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 tafigi tasmba gis tafi tasmba gis tafi tasmba gis tafi tasmba gis tafi